Olise woon ne dina gis Mbappé foofu la ñu waroon gaaw am ku dimbale Gana ñu dellu si waat ci kaw Olise mu bañ a Touré bi rampe de lancement yi di ko jox Mbappé suñu xoolee loolu daal. wax donc moom il est revenu ci li nga xamante ni moom mooy le statut des cadres Koulibaly Gana Gueye qui n'ont pas quand même été à la hauteur de li ñu doon xaar quoi parce que mu ngi koy wax bi ñu livré 11 bi voilà je sais pas est-ce que. Ce qu'on a fait après mi-temps quand même, nous étions rassurés. C'est des cadres qui ont répondu au niveau à la hauteur de rang. Donc loolu mënoo xëy sur la situation d'un match qui change par rapport à une nouvelle attitude de l'adversaire nga rek daal di xalaat ni pourquoi ñun gis nañu bu baax si suñu ay prévisions xalaatuñ ko woon mais Pape Diop bi du groupe am moo indi lii bu ko indee nag nga ngay xool nan la ko borom indi et ça y a eu une merveille tactique et de réalisation dans la première mi-temps lenn la moo am le coup de barre bi ñu imposé par un temps fort très long loolu mën na ni am na problème de réactivité foofu moom il fallait tout de suite se dire que ni c'est le moment vraiment de mettre de l'impact physique et de la fraîcheur loolu moom dëgg la d'accord nañ ci mais bu ñu appliqué ko rek daw si kaw cadre yi ça leen xalab leen non moi je trouve que quand même pour des gens qui n'ont pas joué parce que plus de 2 mois leur prestation c'est des encouragements que ça demande mais pas. mais après 60 minutes. mënuñu leen xay non gis nga li indi problème bi mooy la déstructuration de notre milieu de terrain militaire bi amatul répondant jëlatuñu bal yi ba pare yi ñu am ni ko perte lecture sectorielle boobu parce que football ñetti jàng yooyu dafay am la lecture structurelle globale était bonne la lecture sectorielle en premier temps a été bonne toutes les lignes marchaient et avaient de la cohérence. La lecture séquentielle était bonne parce qu'on arrivait à trouver des décalages et des occasions de but. Maintenant, en deuxième mi-temps, le problème sectoriel n'a pas été réglé. C'est le secteur du milieu de terrain qui a flanché à un moment où la France est dans son temps fort. Il fallait casser ça. Il fallait casser le mouvement. Loolu man laa jàpp ni mooy li nga xamante ne mën nañ ko corriger rapidement mais le match on peut pas le jeter on peut pas jeter au truc les cadres là man jàpp naa ni quand même pour des gens yoo xamante de certain âge jóge ci blessure après plus de 2 matchs jàpp naa ni il faut plus d'indulgence que de critiques pour à leur rencontre donc. Par rapport ak analyse bu doyen Assane Sène est-ce que vous êtes d'avis? Non damay fekk ci doyen Conté parce que aussi ñun ñëpp gis nañ ne xëy na ñun xalaatuñu woon sax Gana ak Koulibaly li ñu maanaam li ñu joxe ci première période bi. loolu ñun xalaatuñu ko woon. donc rupture de compétition bi amoon ci ñoom dafa yàgg. donc toog nañ lu yàgg joué wuñu donc ñu ngi doon xalaat ne xëy na Koulibaly bu démarré rek d'emblée Mbappé day jël profondeur bi ñu créé kay problème. milieu terrain bi aussi France da koy nangu ci ñun Gana comme amul temps de jeu dina manqué réaction dina manqué automatisme donc ak yooyu yëpp mais li ñu doon xalaat en première période amul honnêtement il a été énorme Gana Gueye. Il a récupéré beaucoup de ballons donc ba pare précision bi amoon ci buy ressortir ballon bi dal gi amoon ci moom ballon boo seetloo premier mi-temps bi yëpp bal bi si tànku Gana Gueye la jaar moo doon organiser match bi mu am équilibre normal il a été énorme en première période mais Gana li mu am en premier daf ko def en premier mi-temps loolu aussi mën nañ ko comprendre ndax manque de compétition bi am ci moom loolu aussi dañ koy comprendre xam ne kon Gana li mu amoon passé wul 40 minutes à 45 minutes maximum donc joxe na ko Koulibaly aussi il a été impérial en première période boo seetloo Mbappé doxul premier mi-temps bi te bal yu bëri yoo xam ne dañu duel yu ñu def moo Mbappé yëpp Koulibaly da ko gagné da ko dominé tout à fait léegi nag organisation bi amoon en premier mi-temps maanaam mooy liaison bi ñu daggoon entre militaire bi ak attaque bi ba loolu amul ba ñoom jotuñu maanaam pour attaquant yi jot ballon da doon jafe pour militaires yi ñëw fekki seen défenseurs yi da doon jafe donc loolu moo taxoon équipe bi am fraîcheur organisation tactique bi ñu réussir en première période loolu moo empêché équipe bu France ñu dérouler France daanaka premier mi-temps bi retrouvé wu ñu Mbappé retrouvé wu ñu Désiré Doué Olise doxul en première période Dembélé kenn gisu ko existé wul daanaka en premier mi-temps existé wuñu parce que dañ leen isolé dañu fexe ba dagg liaison bi am entre Tchouaméni Rabiot ak attaque bi
moo tax ñoom jotuñu ballon. léegi nag en seconde période loolu la ñu amul en deuxième mi-temps équipe bi dafa wàcc physiquement en seconde période. amatul répondant gagné ñu deuxième ballon yi gagné tuñu ay balle de combat duel yi gagné tuñ ko agressivité bi amoon. ak organisation bi amoon tactique amatul woon te bu ñu récupérer ballon bi aussi dañ koy perte ci zone boo xam ne kenn du fa perte bal mooy suñu deuxième tiers te à chaque fois bu ñu koy perte day fekk ñun ñooy en position ballon bi di attaquer France wax nañ ko en premier mi-temps waxoon naa ko ak doyen équipe bu yoree bal di la attaquer équipe bu yor bal di attaquer dafay mettre en danger son adversaire mais moom aussi dafay am déséquilibre total si ginnaaw da exposé wu après la récupération boo ko pertee nag surtout si deuxième tiers bi face à des attaquants redoutables am ay joueurs yoo xam ne am nañ application ci passe bi à droit devant les buts donc dañ lay dugal dañ la koy dugal. Un message d'encouragement du président de la République, son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui dit que nos Lions s'inclinent face à la France pour leur entrée en lice à la Coupe du Monde au terme d'une rencontre disputée où ils n'ont jamais cessé d'y croire. Une Coupe du Monde se joue sur la durée et ce groupe a les ressources pour rebondir. La nation reste pleinement à vos côtés. Place au prochain match avec la même envie et la même foi. Allez les Lions. Donc voilà, c'est des encouragements de la part du président de la République. Voilà, nous sommes fiers de notre équipe. mais doyen même ñun dañuy encourager Pape. di encourager groupe bi yëpp. Pape li ñu koy wax rek mooy réussir na premier mi-temps deuxième mi-temps bi rek la moo xaw a moo doy waar te foofu équipe bi moo wàcc baisse de régime am si équipe bi. foofu nag moom aussi moo waroon def ay choix. prise d'initiative prise de risque. indi ay joueurs frais au niveau de l'entrejeu. indi ay joueurs frais ci kanam ñu apporter vitesse apporter percussion. donc loolu bu ko defoon xëy na loolu la deful en seconde période mais xam naa ne am na si jàngat. jàngat na premier mi-temps bi jàngat na deuxième mi-temps bi li mu réussir en première période baax na loolu c'est positif en seconde période li tax mu jël ay buts ba tax ñu gagné ñu loolu aussi def naa ne am na si jàngat ba prochain match xam naa ne du ko dalaat. On rappelle prochain match ce sera contre la Norvège donc loolu mooy deuxième match bu Sénégal Norvège aussi mu nekk une équipe boo xamante ni une équipe à craindre aussi avec une attaque de feu comme bu France mais on va voir en tout cas ce que cela va donner malheureusement voilà mënuñu wax lépp ci match bi donc on aura d'autres plateaux ci biir semaine bi bu ko defee ñu mën a dikkaat ci yenn points yi nga xamante ne donc c'est des faits marquants ci match bi nga xamante ne tey moo doxoon ci diggante France ak équipe bu Sénégal en tout cas nous restons fiers de notre équipe nationale félicitations aux Lions félicitations au coach voilà c'était pas du tout facile malheureusement voilà il fallait que mu am ku gagner et voilà la France a été plus forte voilà c'est le sport comme vous dites coach en tout cas merci beaucoup dañu leen di gërëm bu baax a baax bàyyi leen ngeen tàggatoo waaye aussi joxaale seen dernier mot. waaw man dama jàpp ni Coupe du Monde nañ nekk tournoi la. da ngay gérer ce tournoi là faire des évaluations rapides et corriger de façon très rapide et juste loolu mooy tournoi parce que loolu amoo fi ay entraînement yu la sonal wala yooyu mais il faut juste corriger les gens vont apprendre de nos erreurs je pense que il y a des problèmes de coordination des problèmes de constance dans les attitudes yoo xamante ni moom la ñuy ñaax xale yi di encourager Pape Thiaw di encourager Lions yi ils n'ont pas été mauvais du tout ils n'ont pas été démentiaux ils sont tombés les armes à la main c'est important d'avoir le mental d'être mentalement incassable et déterminé à aller au bout parce que nous avons des ambitions et des objectifs il faut être déterminé et ne jamais être abattu donc loolu moo leen di encourager te yaakaar na équipe bi nañu ko gëm man jàpp nañ daañu am montée en puissance il faut exister rek ba deuxième tour bi super merci beaucoup doyen Konté Pape Ibrahima ñu tàggatoo joxaale dernier mot. bon di encourager waat yooyu di encourager waat coach Pape Thiaw parce que moment yi ñu toll yi nekkul moment xalab. joué nañu benn match ñu raté suñu baptême de feu on doit tirer les enseignements positifs comme négatifs pour ñu projeter aussi suñu prochain match. contre Norvège ñu mën cee jëlee benn victoire. parce que n'oublions pas que compétition lañ nekk compétition nekkul course de vitesse mais course de fond la. Argentine ba muy jël coupe du monde dafa raté li nga xamante ni mooy baptême de feu mais dañoo rattrapé waat gagné li nga xamante ni mooy seen match ñuy des ba keroog ñuy jëlee coupe du monde defaruwaat actuellement nag Sénégal nag duñu ay sportif parce que bu defet bu amee da ngay ji wax ju sewi waaw duñu ay sportif Sénégal ni nga ko wax tëddee duñu ay sportif defet bu amee rek da ngay gis defet bi lu ci am dañoo war a tirer li nga xamante ni moom mooy lu positif comme lu négatif ñu daal di projeté wu li nga xamante ni mooy suñu prochain match contre Norvège pour ñu mën cee tirer résultat bu positif te loolu la ñuy ñaan yàlla. Olivier bi mu commencé merci beaucoup Pape Ibrahima Serigne Saliou tàggatoo rek nga joxaale sa kii bu mujj. waaw xanaa di passe deux fois Mbappé di mooy encourager le coach Pape Thiaw di ko wax ne xam naa ne am na jàngat ci match bi ci ñaari côté
premier mi-temps bi mu positif deuxième mi-temps bi mu négatif donc loolu aussi bu fekkente ne am na ay lu mu rectifier ci deuxième mi-temps bi xam na li tax mu réussir premier mi-temps bi ba France dugaluñu but ba ñu amoon opportunité dugal ko malheureusement par manque d'efficacité de nos attaquants dugaluñu en seconde période xam na li tax équipe bi wàcc ba moment bi mu wàccee ligne yi dakk ñu bàyyi may opportunité suñu adversaire bàyyi ko ak ballon bi may que le temps de réfléchir mu am assez d'espace retrouver wu ci intervalle ci petit espace donc ak profondeur pour mën a def différence yaakaar naa ne am na si jàngat ba match bii di ñëw